Gambian kon. Arama beso no yala kila nala saibol barako. Arama beso no yala kila nala saibol barako. Bao. Ni nata politiko lanya juben banko kan. Warang. Inata politiko kenya juben banko kanjang. Soko surtu e munkata in local government election not banautan wato dobije kurka kaw ku en banko kande kurka kaw ku ya bakem banko ka e bao e nina ta UDP la karola katani NPP la karola mansaya be NPP la bulu dum npp parti o be mansale tele be marolo le banko kanjang e munketa opposition udp e itele mum molete mul mu yalon ko sembenta no de dum pol e imantala marara do manke mansat banin nata na reality de fact warang nyana tonya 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 nyana tonya la nya politiko bondi je fereng nyana tonya la e ndenje mane ko fo gambia ko la manki bi kout ngo as a udp e nyo muto mum be udp la nyo kanu mum be da mountema kambe mum be da mounte mo o mantra udp o mantra npp du npp man se abe te lebulite lebe mararo du te lebe semboto parce que nda maul man kayra nyen yam fo nda mauné nda ma nda maul man nyo kan nda maul man lafi do man lafi do la kayra la do fa man lafi do la kayra la ko yene be npp kon ni na be npp kon ñi ne be npp kon gambian kon e udp baralaji be udp hani la mokili ne o ma ni banko kan be banko kan jande ka fako tariko lo wara ya 5 mo lo waran kuma do la hani de be banko kan jande udp hani la mokili niyama be kajili ka fasaru aka fasaru mo so be ko jet baral ta npp ko ma ni alam me ma ko fa udp ko de be bala fa sot la fa ka ka ma ko bo be kata nyala jet for example be man ke nyala jam ngo e gambian ko mina tare ke kilin sa bala de na mun keta bop ketat bop keta mu multi mu yalon ko npp ko long dum itelle youth movement itelle alo itelle kita baru matin banko kanja bari iko anala muso dun tanyola ala muso ko ha e bop ketal sapita kan warang bop ki ado ma muso bop ketal sapita kan ka ko do mande yo ku sifala foita ta nyoto luwat bari feo fe mallan nay ko mola ala bop ketal nyinen ka aba fa len jay mane mu fo kilinti je mu famiyat bop kete mu ala nyinin ka amam fada balul bara ala nyinin ka fonjay mane duwe fanel fa famu fanel al baku ke so tan tre bu he ndel la politique kon tre bu kala fan yalla ma la fe fan ya forad dara kala fi to nyal a nyawuden tetela ake ya tela afatiya tela hanifa ma fatiya te famala nin tel to nyadun tan ni te ma ton tel ka to nyal sabatinte ngka to nyal kabiro bop keta kabirana ala muso kuma ta param npp ko do le finti ta duma wol ta ta tinyaro la otumo ibe bop keta na ala muso problemo be dunete ma watum no otumo bop keta e visa soto american visa soto nyan ta america la o visa babu 5 years period wol babu bar kabirana ala muso temo kuma ta param modo le finta npp kono nyaton ko le finta kullo kono itata american embassy ko ko ha nin e bop keda moto mo yalon ko ay musoro rep ay repine ke jam yala visa ri bok baralta bop keda la fay ko je badi mo fo kedi foto nyalon bo fofan yalon bari
ana ta fa saro bop ke da na fa saro su nyaade de yudi pin ko le na ta mo yo mo be la se ko bar ni mum fondin ke kende balti de bar ni mum fondin ke o fondin ke mu yalan ko abe to nya kande ye kawne lala yudi pin ko le na ta wudi de ka balan baya ke ala kiti bum to fo gambe fo dunya be yaron to nya to ne fondin ke mu soro fondin ke o ay dara jo so to fondin ke ko no baaji ala na ta to nya fa sa inata woraketa bop la bulot barsay bop lo bulo al bop ni nanka ni ala nan ki data ma gambian ko alta bop ni nanka kabrabe mai tu juma nyol le kata jube ji ala ni nanka juma nyol le kata jube mai tu fo npp ko le kata jube mai tu bam fo judp ko le kata jube mai tu ala ni nanka ba fara jay mane mum fo kilinti je mum faniat tonya nkanun taw bi je ba fara moy ala haji mamad sabal mantra ku kilin bari ala way ko do mun dundi bop la muto kunto e ka e din mol mun kata balam bayala sa bal kala muto fandi jiot le tep ka samba mole mun be lola court house bunda wara mun bita chitio atenna aka fan sun ko do ta ka jio san ka sam ka samba ani udp mo jama mun ya lon ko de maroke kundo ko mbata be garam be nimban ko kambe ku jama la kala majam be ku jama bal kala majam bar ni na ta npp la karola e parti dun na je parti dun si la ta because pa nyato ko mun mata politiko la nyato wara mun mun politiko nyato ko te buka parti dun ma ko mun be ko ma lan ko le buke ma ko e buka ma ko de ni ala ni ki la ta me buka parti dun ma ko ba na otan e kamfa be kirin parti ko no mo jama be kumbola bar ni mo kiro kiri ni anyi nka mo mun be kumbol ne nyi nka ibafle jay mane mu fo kilinti je mum faniade parce que munon kudi minni une be la nin ila haju hey ni mo fana be fasale ka ikal haju le jara gambian kol ni hadi madum fana be fasale ka la haju re jala bar ite tarra mo ti lo kata mari ma kala mudu hani muslimi ya utije because ala ko muhammad mustafa ko akai iketa nyela kai mfana be kenele akai din kata ile fa banda ne aje mbe sunna mbe jakor bal mbe hina la nyola mbe bala fa so da nyoy mbe sunkaro sunna mbe salla be sunna na fal bi je lahira banin na fati je lahira mota sunna mota salla dun ta hina la nyola nta bala fa so da nyoy banin aje mbe okela na fal bi je lahira banin na fati je mota batla mota muslima ya batla eh bi ni nyama to ni jankade wonde kala lo ha bare mo be president baro fasara alanin kila mo ba fasara alanin kila bare say mo ba fasara alanin kila itamam place soto imam fen soto i seda ko ko mol ni million moto be borra modol bi jawl ni million moto de be borra wala kato man sentelti jam wala kato man sentelti de do wala ba ma nyon man futun telti banko kan jam ntele kato mun ko mo ko biko sentel kabri ya jame di jantere ka diamule kabri ya jeme di jantel kadi amule so marona da marwa ta rambe di amu kanko woto ninta law di amu ta data baroka woto tel nyanta lonna la nyanta suti la mol ko non du bu nya nyanta di lan tel la dun na hajo nyanta jara bare bu poki bara la jibe hanen nyin e local government carte fayu mu tabita ten ni banko kanja e npp e ko do baro barone ne mans anene nyo mans do jande mansa kel ko kabrin sa dawda kayda ba jawra arama ne makila arama la yasu jere to fidda fokata bula yaya jamme billahi wad la tanda baroka ko do mun dundi no politiko ko do ni mansa ke fulo mun tabita moti je mun ka dundi politiko ko do aboto je bari kodo baroka kodo bondi kodo kadum politiko kodo akata min tole anyo nyo nyin kawo kodo aka yusile bang ase proper way fam ka yus bang anyo nyo nyin kayo because baroka kodo bonde pride politiko kundo bari bukake politiko be tamel tel bo kodo se kala bite fam muna fala bite fam barakan dilala gambian ko anyo to nya fo nyoy bi parti dum be parti dum ko ni ko le ko billahi wala ta'ala ni ala ni kira wodo kyo muna aba kyo kumosa to mandia ni koy ko molle mol mu ya lon ko yeni o da baroye yeni o la npp dia mo ko yeni o da baroye yeni o la npp ni koy ko bi wol mantra nyabo dato patio ko na e ki josifara bara la bibe
ni sunkaro mun tabeta jang asen jay mane npp nala en kono npp nala en kono fanu be billahi wallahi ta moti je mu ye sukuro fanse ka kadin tla npp kono a moti je mu ye sukuro se ka kadin tla a moti je mu ye sukuro se ka kadin tla baris baro e sukur boto jele tala en sunkaro kon ani npp sukur boto jele tata en banko ka sata sukur boto biltante ban ni ko kon jay ni ko kon jay man hadi sukur boto e madi rek do sefara op usen dabo mama kewni wole sukur boto se ka de ala haji mamad sabala ani man boto ani dala so $5000 ay adi mamad sabala ka en sabab mamaro en jay man because abedaming abuka fen so je Gambian kon so usen dabole en tesutra en sutra en sunkaro kon bande mira npp kon ni sukuro mum betata npp kon ni ala ni kilata men sunkaro kon siata sukuro boto bide mu wante hani sukuro poto e masaka kadin tala Gambian kon kyo munam bem fanje la nyaadi le du ala ko ako alsu ale sali ale jako bondi alehi nani ale balfa ñoy la kiran nal fata nal tar je mbar jola joro ben tar mbar jola bar say nte be batala moy be ala kira hal president faw tan president baro faw ni tata no ma wara ni ni na appointment ni ko be president jola yembulok ita son ma fiyam bi no le kanalo jen ha nya fenke ha hal nya fenke jay mane a fenke mun nte bal dan kunal kyo arnya to nya fu hey nte le batal rem pati oyle nte le mbadi makaro ba usen dabo mun te mama kyo tim badi yelo lo mbadi makara bolo bande aje nte o fay ka futa baroma because su to nya bar say nata je de ko yar fam badi ya man su badi ya diata ne ala nin ki date badi ya diata gambian ko nota ko di bina wata mo kensero mu yaran ko be nya be la jang mo furum e ko le se ka ke sa ba president ni president ka nyoj ngo hadi lo ko ntambira ni jale ke do le nyoj akanye jay man ngara akanye fo mbaro je kay mbaro akanye wa ntani baro nyoj le na nyoj le ni baro nyoj le meta kachal nyam wan awake kachal la billahi wallahi ala ni ki la jale kew ngo mbemba darame mbiaro ne france banko ka kadri ya je be jawato mo jumane ne mbemba darame diam ko moy on be mbadrame jumane ne o diam ka moy media ko kabri yaje be bijam ke wanya to nyafo baro be mbadrame re nata npp e youth movement ka folo tan be mbam antraje fo patiolo rin ko lalo be mbadrame nata patio ko kabri o nata o badnam france nata ina taw de sikaka semba president fo telefono ka ko be mbam sambay e be mbam sambay bar sante mu yalo ko kabri npp be lorin be kaf e kabri youth movement be lorin be kaf est ce que president fo no ma youth na semba de kam bang gambian ko president baro fa woni jutu ne asamban traka biko sa man sulan tella biko sinati ko le mum fata belif taw la ko ndjay man ne ndo do de kana so nyaay je mam betea yene ne fay do ta fana belif ta nyum ko wonna bare yaron tel del buka korondo ko ko dunya ko ko solution o bala la bare ne aje kabrun durante man da bonde baro la ko to parce que mol bi jere mol mu yalan ko wolen te si jolon on rebul sidin jayta katanin e ajiban ko suso ala alhaji saibo tunkara anin ala haji musa drame nin nen te si npp bar ko futa da damin saye fokato nyale fo nyoy katunya sabatinde ko nden jay mane ntete jutun na moti de nde manke jutun na moti de dun te insa faale ko nden jay mane nta wudu nya bete to do wudu nya kallan kiyata barin sa fale ko den jay man kadri ya jamme bi jam ndaman ke joten tunta ndaka diyam la kadri ya jamme bi jam mo be se diya tawla ndaman ke joten tunti de bari e ko la kata nyamin te sonnala nda sonnala nda sonnala bi sa ba fane nda sonnala ko malan ko le yol fisial den tel nyaton ko den te I will never be compromised inta kera moy bi inta kera moy sam gambia ko nda ta kera de ma fo do ta kera ban ta kera du mbem fala billahi wala tala mbem fala gambian ko le ko feo fen ko be la ba futu wa filen tam ben dinke nda wa filen dum feo fen ko be la dinke nda wa filen tan jaban ben ba futu wa filen tan I will not be compromise mo man fi sentet ni stroke ko le dictator sub stroke ko ya jebe la stroke ko hey mo ma kata ka tan bitan adu sen da bo ni ka ba fala to nyal aba fala njay ma ne ni mo molti mo yalan ka ku njara dum molat mo yalan ka bu ka detrone ko ma bu kamru ko ma cewtan ni fulo la be wala fala
ولانا جانكي ماما جانكي وال كابو نا كابو نكا كيبا جانكي وال تبوم نا بي ياتو لو كاكي منسات اي كما دانتان فو كابو نكولي كابو لا جالو بي جي بافلا جالو والا كاي جالو والا كاي نام اكاي جالو والا كاي نام اكاي نسيو منتو نسيو تو منتو جانتا كوترو دون نده barkabun ko kay bari lay mun ku batte man sa kutu dum bale akoy ninte akoy kay mun na yete ku iye kutu wuran ye fano sida akoy ko nyina kutu dum jallo lolo e nyina kutu dum lolo lolo jang e akoy lu jambete radde akoy lu turu bawno be kala jam barkabirin futa nata lumena futa nata lumena bata futa nata kansala kansala kelo kera tiltang anen kiling wonno janke wala karne da soronta kansala wo kansala wo kelo wo turubam be kera lumena kansala wo turubam be kera wato mena kansala ntele bonso ntele bota mu bare ntele yelo bota mu bare ka folen fam marmane on fam marmane ka fay mun ko salon wo lon kansala kele jawroto wo marta jere tatola bal mu ni ngay ba fa jay made mu fa kilinti je mu fa ne yaddo kabrin kero na fotil tanti tanin kilinja wonno turubam be kera wo somanda di o benda di masol fe somanda mama janke wala jere wala kuma da ka jere wala ka na ako jele wala kay na makay finti tato kona kay kana tato janele janke jele wala kay ko janke wala kay dam janke wala kay nam akay nit tato janel mfan abe ay mfan janel mfan fa jam akay manta akay tenyum man sadi masuda dun te fisir wala dun te jam fala akay nit be fala dawda dun te fala jela janke wali akunji ma ku lindi ala muso ka fa ala muso ala muso kumba sambaw ako kumba sambaw aku ndinda ya kumba sambaw jabe ndaka kumba sambaw ka ndam otumo janke wale aku asimusare ay fanu buran wotu ay kuto dum olum because afu ka bun kole ko nate kuto dum numena olum tro banno ay asimusaru ka fanu jolon ka kuto dum ay ordo di jumar olum famara mana dum famara mana kum famara mana kanam akay famara mana kanam akara ka morbato utumo jonke balbe sirin kidi mun ku bun ka kabraam famara mana kuma nay ordo di alam famara mana jon be la ke ba wodo sabuti akay sabu akay nam akay sabu akay nam utumo ramo kuma to hadi madum be feten kan kansala ko asiyata do hunde hadi madum be feten na do hakke dimba bara hanukun wa man kan bare npp alentele mo tanya mentele man ko nyama hey ntele mun diamu la diamu yal mu yal ko la diamu bambanta sembo soto du na diamu ka hadi na diamu because gambe be yalon tele diamu politiko tele politiko fania buka dunje to nya mun be sabatrim ba bare nyal lon na de bare jutu ne anta ta la moyde barim bayam fa le president baroko ntel mota jutlantela nya jutum fana dum ite president faunta jutlantela a sen jama ite jutlantela nya jutum fana taw kila ne pas impossible because sen debota ke bamba da mobi alon aw no nya betiata akalan kera akita ala lonnata akita dina moti akita moroto in banko kanjam so mota jutlantela nya jutum fana gambian ko mota jutlantela nya jutum fana de watala baraka baka te badi mo forum mo ndara jema very much mokay ñuy leen santal leen gërëm leen baax baax ci time bi ñu ngi waxtaan ak MC Cham Diouno MC thank you very much ci time bi appreciate nañ ko baax baax MC dem ngeen election election bi jeexna gagné nga sa candidate bi as in ñu né nak lan moy reaction bi ak lan moy jangat bi jërëjëf pa ma ngi la nuyu di la gërëm di la santal ni ñu dégg sa programme bi yépp di la wone assalamu alaykum di ngirem gambians yeb ak wa KMC ñep gis nañ taxaway bu nga xamne def nañ ko ci election ci dugen ci jamm gene ci jamm lool rek mo amone solo ci rew mi election la kene ku nekk rek amna fay far par arrivé dé su jéxé rek ñu continuer numéro muy jamm mo xamne amna ci rew mi ak suñ gox yi wax de yalla dugen ci election ci ñu door campagne bu nga xamne ñun as team talib sun campagne yeb mo nekkon jaay sun agenda ak sun programs lolou lañ jaay askan bi pretam wax de yalla ñep gis ne liggey mo xamne lord mayo ben sun def nako ci council bi for the past 5 years wa kim ci gis nañ ko mo tañu diral ko ci council bi ak campagne al ko dafa yombon trop ci nun
donc so démé loy déga rek moy ki ligéy kat la dingo ko joxal second chance mu konté ligéy mom la dor lolu gis nañ ko wa kim def nañ ko par exemple si élection ci dañ feñ na so baye hel 2018 bu mu taxaw mu ngi anda nguur personne borom ko don campagneal ak sen coalition partnership mu ngi amone 29,000 votes almost 44% la amone bi yon mu ngi nek ci opposition bi nguuran ko xex government gis nen di entire government ñepp ñew KMC including the president body of the level of side them house to house ñu recall all the ambassadors yi nga xamne ñi di ka KMC ñepp ñewoon former mayor si ñepp ci bokkon ci campagne bi minister si cabinet ken dasut ñepp di campagne against mom ñu gis naka la yoko am amna almost 50,000 55,000 600 plus vote la am 54% of naka lolu la am muy majority la am moy loklu lako wa KMC jox mu nekalu nga xamne lolu nekulu ndaw ci election 54% du reey la kon dafa minne wa KMC gis nañ li nga xamne def nako ci council bi ak with all the force all the doyo bi nga xamne ngou dugal nako fi president bi up to level of muy dem house to house lolu yeb gis nañ campagne bi nga xamne NPP ñu ko don campagne bo luma wax rek moy sama broda mom baro ko taxawal baro moko danel because campagne bi nga don campagne lolu du campagne dama fogné say campagne da nga ro jay sa agenda sa programme but di molu non de gis moy mo on ki libanis la ki nekut ki saraxulay bu len sanin parti bi ki jola la so yoyu tribalism baaw ci rew and lolu di mo nga duko ci campagne rek yang is a problem so baye hel jamme 2016 lolu sonol na APRC bu jamme door di wax affaire manding kay ret lu fu la problème do di am ci nguram ni bo do di delu ganaw so tribalism am ko di guéné ci politics loy def moy jaasa agenda sa programme jaal candidat bi wonal quoi KMC suma candidat bi su wé na def li ak li ak li bot de wé mo on tali ben suda rohi marilo kumun sa morom duma dañu guéna fi so ñom lu la ga nekkon xam nga propaganda bi ni ni taw fi di saga ay nit di attaque nit yi lu nga xamé lolu rafetut because li election ni gox la pare amul fen ci gambie dans history gambia up to the level of president them up to the level, new, up to local government elections dugal loxom lolu local government election la ñu ñoko mom lu ñu wara decide kan len fogné ki amna yaakar ci mom den ko ci kan digo sun council bi bo gis nañ president bi dugal ci loxom campagne na fi ñetti yoon motax mané election bi ñu nekk ñun ak bakari badji la ñun ak president baro la won ñun baro len danal fi du bakari badji len dem demal election de because so xolé lu xew KMC yeb la won né baro mo taw because government yeb nguur bi ligi amatu ci nguur bi ministre yeb tej na ci ministre ministry kene ku nek mi ngi house to house ni ngi campagne ni ngi attaque mama kandé loya dabo fu nek pare mama kandé taxawlu kandé dafa endos rek dafa support kandé bo it was mo won mama kandé MC ci am tali ben souda KMC lo ngodon dega so wala wa KMC legi politique bangé change pas because so by hell nune fogné politique bi legi affaire halis bi ngay gëna légui dé dañ ko léka duñ la sanil because nga am politiciens ci ay programmes nga won di liggéey bo def ci réewmi ñu andayo ci lolu bo fekk def la lolu nga ci xaaliss bi dañ ko léka ñi xaar bu ci élection jël ci décider ku len né ñu ana mom kèn mu kèn mu nga fi am big margin ci président élection ci so ñu ci lako ko fi élection ak MPC nekuna ya mom nti dafa am tax risque mo taxoon wala président dafa am lu fop dafa ngone mom xëñ né mom gamé ci di ko bëgga démé wu nonu first élection 2016 gamé ci ñoo bëggoon change mu ñu mulit di coalitions because risque motax ñu gëna jammé last election bu xewtam ragalo askan bi né suñu votélé mama kandé du gagné suñu votélé dabo pour lu ndugasi réew mi tribalisme ñu bay ragal salin ko ko nékkon mu munam motax ñu salin ko ko so foggé nombre bobu sa boss la bi sa nomba am même lañ ci opposition bi sax dañ salin baro so baro opposition bi because dañ ragal ño xamni foggé sen candidat duñ win so dabo mu na win problème am cause lu gaay gomlu askan bi pour xéti ba dañu gënal ci réew and lo mutan lu sa muta am wala lo dugon na ci nit yi ñu gëmon lolu so politique bi whatever nga mele li gamé soxal légui moy politique agenda politique programmes bo tari ben sou la ligéwu dara fi mais au flaw la amna jamono flaw fu flaw yi nekkat dum fa ni fi répéter tay bu lu fa nekkon ay mbali fa nekkon tili mo nekkon fofu xalé yang fa am fébar goudi ñi nga tal mbali ci mbéda yi so dem ci ko tali bi tali ma sa bal mu jël méw KMC office méw bi den xalé yi den jël fu ay mbali tour ko ci office fofu bo sax mbali yang ci réew mi ci gox mi yépp
so kon tay suñu démé bo légui ñu doob gis né KMC ak bu ndakala jëlé KMC ñawon jëlé KMC zéro fa nékkon OK overdraft ñaari tracteur mo fa nékkon bu mbalit bo dem ci mbédo gis bénna pa bu natal ku am sérétam natal ko nga né wa KMC kene di ngay wax mbiri mbalit xola séréti sérét mën nga isi 100 moto mbalit ci dëkka bi fi lu tax borom sérét duñ liggéey bo ñuy def fu la gari amé seen dépense itam fu ñu fessé njabot bi nguur nga ni isina 70 boss way ba tay amna boss yu xamni ngay daw muru ya ngay daw because tam muto mbali bi neko éviter la meuna ñew way borom sérét dafa ñu meuna amé seen dépense di fessé doomi dem school janga soko stopé légui ñu fa ñu amé ñi nek waaw marché bi ni ngay propagande woné waaw télé bi sérét mu ngay fayeku marché won ak marché lool amut ñepp lool jamono yang bu ko la ñewé fulo ko feka ak market committee ñom ñoy ci idée bobu tay amu ci dara wala yeb taxal nañ ko woné fi corruption mu fil woné né ku am corruption ci man évidence ma ci dina alé council bi isiko demal ci police bi kay mu nda gëné tribalism mu nda wok bu ko juromi at dañ ko tess xamné né mo mbir tribalism bokku ci ñepp la émalé ci council bi KMC da ngay dem nga gis doomi NPP ñu fa liggéey ñi so mbaxane baro so tisari baro nga xamné ki baro MPP la nekam ngey liggey council mais du ko xam du ko tanam du ko fa mom gis doomi APS ñu fa liggey amu kenn ko xamé daxana la fu liggey bi ko so MPP nga nekk wala APS nga nekk wala GDC dedet ñep la émalé ci council bi kon wa KMC gis nañ li nga xamé def nako ci KM mota ga délo ko ndukal délo ndukal mu nga xamné 54% OK nga xol di inter constituency we have 7 constituency le am 7 ber len danu moy serikunda margin of 600 yun door yeb ngay door ay 4000 ay 2000 1000 imagine djosso ren le rewe gay 127 ci passé lolou yeb ay nga diga ay djuna djuna ngay diga imagine politique dafa am generation pa president bor dafa door wara xamat dafa xam lolou gis nga ambassadeur yum isi yeb ñu sen generation fa passé xalé yi xamun len ñu ci opponté nga xamé ni ngi nekkon APS nekkuno ñom la won yaay jame la won gamess ya jël len topone di sopp duko support bo nekul ñu ñu la won rambo yang ko isi lan la am ba kaw margin of 4000 margin suma dar lay konté ba côté serikunda wess 3000 margin suma koto yang ko bakoli telinding 1000 margin tom mong jata speaker suma dat di sem 1000 margin so kon ana ñu ñu seen influence society bi welcome to politics seen time amone time ñep nangul len lolu dafa am generation papa njay wa bakaw la ya ko jël na jira mu ñew suma ko tola suma xarit la xola margin bi so jëna su dafa am Sidi Ndiaye suma boy bi mom dafa baye ñani ja ñu du bes KMC di campagne Sidi Ndiaye munut opposition munut politics fon la mune moy bokk ci nguur di ana nguur sopon nguur am al dole nguur bo soko fekk ci opposition mi bu ñuy opposition am fo ben at mu daw bu mu taxay opposition mu nek APS candidat ñani ja less than 500 votes la am dafa ñaka tu position kon koku munut politics so bëgg am politics da nga ko fekk ci opposition bi ko nga xamni ki politician la bo luma bëgg ñu understand légui fu nekk ni baron na xamné li il wasé protest vote ci gouvernement national assembly elections popular vote dang ko ñaak kansuro nga ñaak popular vote mayo nga ñu nga ñaak popular vote kon amna lu xew gamé ci bari du dox ci réew mi neexul len fi kenn mumul kenn bo du jaay doole force ni né way bay force li dafa wara am lo mën ta possible na ibbu loxomi mu préré pour liggé ak council ci est ñu xamé ñew neen ak mayo ci because mayo yi ya la fa ñi am yaakaar ci ñom olu len jox len possibilité bu am doole né dem préré pour ñu liggé na président bi liggé ak ñom biko dimbal bu am KMC ñepp ci boka kon ñu ibbu ci page do liggé campagne jéxna wala politique du jéx man mi tay ma nga na ben souda diko campagneal
suma gisul nga xamé tam gis na li jodé wutam dina ko wax because man duma andé yow tam dama andé yow ci dégatam bu gis na yépp dafa wara jaar ci yoon fer xamna né mensu done fer na pour liguey bu ko force foyer sa five sam bi liguey na luñu jaay askam tam fer na pour jappalé ko tam bu gis na lolu continuer def liguey bobu dinañ ko jappalé ci lolu diko xelal diko advice neko neko meyo li ak li len digon askan bi nañ jema safara ñu jëm ko def ñu gëna gaawé bu ko ñu demo ci kéri di waxtana borom kéri di waxtana yursi xam sen problème so espérons len lu waxon tam sun point agrément xam adjé xam lu am tam pour askan bi tam ñok ñëmé so ñu def ko su ñu né yow ak ñom cheikh khalifa jawara yeen ñep ñu né wa ibo ta ngeen ñu né talib ben souda Ibo Town Central ñu né daanu nafa té ñu né fofu sen area la yow fofu sa area la ak ñom khalifa ñu lan mo waral daanu bi wa xam nga Ibo Town Central daanu nafa way so xolé margin bi xam nga daanu dafa da nga xol margin bari wal margin dafa tay so xolé world bi su baam bakare mi ngi am 5600 plus ben sudo mi ngi am 4940 40 votes lo ci tay margin despite kan defal kan bi nek yo es worlo espèce sa besoin avoir 4000 votes but soxolé di entire constituency bi ñofa gagné rawéné fa 127 so kon dig ngeen ligue am solo fofu because margin bi dafa ro nek ay thousand of margin digënté mom ak mom ak candidate bi but kon ligue bi gis na ligue bi fekk na because pa nga jola ñofa gagné baté ibou da amni bossam ñu gagné nañ ko fa bon luma gis moy ligue bu nga xamné lay def nañ ko fa feñna pere meilleur bi ak xamé ligéy bi ligéy am solo lañ fa def biko su nekkone margin bi dafa yaatu ba margin djosson consciency o ibo ta mo ta mo tej affaire yi kon bo mo jara wax suñu len da is it right pour tal bi xamné né UDP la boka da is it right pour UDP claim victory bi ñom kenn non non I don't think so gars claim né victory ñom kenn because victory bi victory KMC la mais wax nako mu né victory bi victory KMC la bu mu joxe statement bi di gërem ñep gërem bacili gërem na mama kande gërem na tabora mané gërem na ablaye jamme gërem na loye assane martin gërem na mc cham junior gërem na néné frisa gërem na sinabu fall ak ñu ci japp yépp mais gërem na len né victory bi victory KMC la de victory bena parti because mayo ñu xamné mayo ñepp la fi nekkal despite parti moko taxawal bëgg loi bi bena nga taxaw ci parti o nga nek independent candidate bot ñu xamné ñu ko don campagneal wa UDP dañu hedjal wax de yalla ñu xamé ñu bokku ci parti bi sax ñu la gaagne yubusi kanam ñom nek ci gannaaw hedjal ñu jox ñu all the opportunity ken amu ken ku ñu cissé fofu liggéey bu yomona trop ci ñun wa am ci ñu né yow lan moy sa code ci win bi ñu né bu ko xamoo ci kuy dog yalla ñu lan moy sa code non man mom man liggéey rew mi rek man fuma gisé ñi nga jaay ni doole non lan ko mu ñu jaay ni doole man duma nangul lolu dama gëna ma difen man ma amu ben agreement am meew bi joxul ma xaliss digul ma place dama ñu jox pul jappalé ko ñetti at ma ngi ko jappalé té ko tay mu wul rexé wagut ma ngi ko support dem ci programme sami di anda mom bo dama gis né dafa am lu xew lu dal Omar Cissé lu la bañ mu dal den Sudan xalé NPP so nekk xalé ma may ya ngi ligue ya ngi xarañ ya ngi wadiga di jog ni yu gaw rek dama stankay genn la ci affaire bi pere ñom ñoo wara pousse xalé yi dem ci kanam bu ñu def lolu ma gis na ñu def Omar Cissé lu ñu leen bëgg rek ben Sudan mané duma ko nangu ma pere pour taxaw ci campagne suma ewo supporter lemin suba la lay gëna suma kër ba tiosu gudi house to house kër bu nekk la duga KMC dama tiss mo tal suma pousse tas duga ci kër yi di wax wa KMC di wax ci rojo yi ci télé yi ak ci kër yi so ñu jappané dal yow dal expect flow place kenn digul ma place ñu do sun la joxé di nga jël ah dafa dess rek suma joxé place ma xamné mën na yobu liggé mën na fa liggé ma dem liggé suma gox wa suma joxé place amé place bi xamna né antal nako mën na ko jël suma ko jëlé dina nek ndirini askan bi dina ko jël MC ñu né nak right now fi mekani ñene ñu kañ nga delu GDC sax for example GDC non right now fani red na decide suma position
yene politics fan la wara dem dina ko design parce que yo la ko annoncer man ñu ne ya nga delu sa keer non xawma guma delu la wala ma dem fenen wala xamna na design suma political position fan la wara dem dugas politician la mënuma nek ren independent fu ñaan bokk ci parti pour continuer liguey ma mang ko def ci rew bi dina decide fan la wara dem dina ko announce ne fi la wara dem fi la prêt pour liguey pour liguey rew mi ñu na genuinely na gis nga opposition bi ñew together pour 2026 after li nga xamne mom mo xew KMC because ñu ne KMC coalition mo fi xew wa KMC gis nañ ko parti ya nga endorse candidate bi lu ko waral moy den am gis yakar ci kan am yakar ci candidate bi ligue yo xamne def nako ci for the first 5 years bi so am nañ yakar ne ni yaangi do di honestan gambi sangi do di demand lolu ne dem wara ñew together pour gis ne gambia problème bu nekkani mu neñ ko gene am nañ wax ni du gaay npp ya nga wax ne waaw so gisee ñu bi daanu elections affaire yi nawek la man kan la nawe yok kaspo na sa asim elson nawe dañ yok kaspo tay am kaspo yok wud na gaay wul gaay blem lolu doxine bi la gaawara cieñ biko se rewmi dara doxut wala bëgg bilem na nawek tay bi tipi de elson ci nawek yokum ben kaspo per gaay den daanu so kon neeku mbiri nawek bo luma gom moy borom mo wara xolaat doxinam rewmi ne liggey ñu baye affaire garu walay baye defante bi lawyer dabo mama kandé lawyer dabo mama kandé ba kagn dem faté yoy ñu liggey rewmi liggal askan bi alal mohammed ñu ko ngi ci politique bi ñu ko slapitani bu ma kam bi la wa jigeni fo demé ñu na wa joxé ma cigarette ma la cigarette bobu balane bal la jox cigarette du la jox ñu waji dundabi bala ibil account li ñu xari bo de ko slapitani le wo department bi jigen yang fa dem be lañu de wala sun domi de ñu sa dekkal mo safaré lolu MC légui nak ñu né right now fim nekk ni li nga xamné lolu mom moy swearing in dina am ñu na expect nga mais mu invite ñi nga xamné ñom ñoo daanu ñu tam on a invitation yé man lolu la bëgg sax man bëgg na mu invite ñep mu invite ñu daanu mu invite political party leaders even president Barroso mu nako invite mu ñew na invite ñep ñu reconcile campagne la campagne jehna campagne ko rek nga wax loy wax bot do wax nako suma friend yi xamni ngi benen kamale le li yagu 2 weeks la election di gox la ni mbay tumalenta bi ni jaay sun agenda jaay sun programme ila ñoy dajé ci programme ci ñoy dajé ci xewi ci ñinté ci dajif lañu dajé jaru ko du sangam ni la mer suma borom matar sen taxana mu ne intijam kum anamu daanu te bi yon gagné nga ah gagné na dé après gagné bu lèr la gagné gagné bu lèr nañ 13,600 plus pour la gagné du ma di mu ndaw dé c'est une consciency 6 la dour dina ko imbay mu ñew mu dar mu ñew nañ ñew ñu waxtaan affaire bi jeexna waxon na ko mu ne ko muhtar miri politics su ñew ci politics ma la mu su ñew ci lamba bori fofu mo sa boss la mang ci ganaw jaay doole bi bobu mo sa boss la bor su ñewé bu ko su ñewé ci politics ire bobu dama ko mun kon luma ko waxon mu ngi ni so mas yo ñewé nak yaay bar rek ko ko man 20 years ma nga na APR ci jamme ngey wit ala na mo leen baaju campagne mu win kan solo so kon yoy wax yoy yeb waxi na ater rek la bot fogna lu gëna am solo moy lolu yeb passé na okay luma wara ñu ibi ñu page ñi page moy ñi dimbalé méyo bi ñeb ñew xela ko am sa xelaat bu baax bu rafet nga ñew toga méyo bi ne ko ah li la bëgg def li ak li ñu jappalante liggéey KMC ñu na mé wax la wax na la ni dafa bëgg out président tamit comme ko yow nak dé toga ak mo di waxtaan ak ñeena wax na la non non mais monsieur xelaat bu fa def mé waxé lolu ga npp la diga ñuy wax lolu wa yow musula ko wax musuma wax lolu wa npp ñom ñoo ragal ne boy bi su rombé fi dafa nek président way mu meew musula wax lolu ci gemena paré manam day waxtana meew wala ñom so gisé pression bu amon ci ko KMC yépp lolu la won so gisé président bi ñew cabinet bi ñew foré ambassadeur yi ñew fo meew yi ñew fo ma kanselo ci ñew
waxon nako mene fama kanislo APRC ken yubin sa wot du ñom Yaya Jame la won ñu fi nek ci rew mi la nekka because ñu bari xamou time bobu ñi sa wot jamme ñi hen do nga lo mu fa nekkon rek lan moy sa take a ci li nga xamni lool mom moy congratulatory message bi pour president Ba do you think it is healthy for our democracy bu baro bi dir xam nga yeb jëru ko ay defante fi xam nga nun fo ki fo la am ñu am fo kay winout ya da nga loose president Baro sa tagat wo mo kon KMC la won ak Banjul xolal Majid bu rahima lo doore doore Banjul very surprise surprise mo da bako wax system dina mu ma deg daf ma record audio after nomination mo ne ko Banjul KMC West Coast LRR opposition ñoko win mune ma MC la wax grand rek mune ko record sama audio bi after nomination bi after election si nga place sama audio bi mune ko sen ko pandir bu place sama audio bi wax nako ñi den liggey pa zero hi maylo ben souda den liggey pour jayle la fa yomba ko wone ben souda liggey wut yo la neex ret 19 mars mo am KMC 19 mars mo fi am KMC 19 mars yeb ñaari la kan su liggey yu dess yeb ay gangok la ben souda mo ñewé asméo liggey nañ fo marché per xaliss kan su len ko liggey sowé amad ba taxaw na mu néna ben souda wax lim ben marché bu liggey KMC amad ba ma gëna ma lérako mané ko ben marché liggey mané ko na lima ben moy Jibril Kounda talindi dem fa nga xol kan liggey marché la ko marout yon la ko marou bi kanako liggey KMC musa liggey tali xam nga lolu KMC musu liggey yon tali ben souda mo ñi ke liggey tali KMC wa so waxe ñu ne waaw liggeewu dara malit bu campagne bu ñu di campagne jamono bu ngay don campagne lu ngay jaay gambens lu ngay don jaay wa KMC lu ngay añ ban lu ngay wax wa KMC suñu wini ni safara mbalit bi te mo do mbali mo ko suñu problème te fu nek na safara nako so ñu ne wa meyo mbalit la mbali moy number 1 set moy number 1 we are very proud ñu oyno meyo mbalit sa because set moy number 1 so jamu yalla sa nga war ni ke set bala nga jamu yalla so ko nun lolu den ci contane meo flower jamor flower fum nekkon nonu lu fo nekkon moy ay mbalit te mu set becc ku duga be KMC nga contane rafet kon ki bëgge liggey ne ibisi ne ñep ñew ñu jappalé boy mu liggey campagne bi jenn bo di jexu de ko gis nga xamé tam def nako jaadu wu tam nga wax xalat man mi sax ma ana mom nis mo gis lo xamne korogu tam na wax mi xalat ne ah meo ni defé ni ni defé ni da dé déglu bunta am ibé kuna ni ba xam lolu ci mom pere xamna né luñu dik askan luñu wax askan bi luñu campagne ci askan bi so ba yalla ni ko gis MC thank you very much ci time bi final rek lo am pour dinku domi KMC ak domi Gambie jërëjë wa luma am pour wa KMC rek ak domi ak sama broda ñu ñëpp ni ñu tuggé rek politique jeexna ñi nekkat ben rek kene ku nekk amna fofu fu mëna far rek man taxuna fi député non mata non baaxay dem nekk sen Serif Sar meruma ci ken on sen ga lool mo wara am kene ku nekk rek waaw no mu lami baaji nekkon ci team Serif Sar man nañu ay frère len ay broda sen so li jeexna win amna win nen ku win ñaanal ko yalla dimbele ko mu jappale askan bi pre pour ligal askan bi ñep jappale ko comme xelat bu ay rabu parfait niwol ci meew bi what do you make of bakari dafa wara resign from politics bo daan na ñaar yoon non non daanu taxu nga resign pour politics di wa sa côté daanu non non daanu taxu niki daanu ñaar ñet yoon ñu taxu nga resign politics ni yaange daanu ba jamono ñu nekkaf bi gis na dip ko amay no ma gi saaf tout temps ci niki député yi daan na juroom yoon xam nga lolu 5 times time jamme tare da solo munta win mp tay mi nga saf tout tamam ci house bi député la so am daanu taxu nga baydi lo jappu su yagge nga am ko de so man nanguma lolu gom na ne ndaw la ba tay amna chance na focus rek mu def ligueyam because mi nga delo ci ministre bi ñu focus ci ligue bi rek jappale ndaw yi ak sport bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبي كنت نكرب والفعل مبي كنت نكي كندا مسكندا. مفهوم من كيولا سامو كنت نمين كتانو كرفي فولا من سات الله لا لينون أتا على ياسير فريند. من سات الله لما من سات الله يجو جنة الفردوس العالى. naji kota ko awulta kata karta fay fu bankole na kayro kan alaw ngani min ana fata ala mala ya falmay arjana kallan kila kilala ya fa ko hubul watan min al iman mu'min awakin takabo kombo kata bolon kodo kata karta fay wode wakata jihad wallah andun kibarun min finta wolam molem mi yalon ko kato nya molle fasa wa asuna ulaika rafika sareon ko ميني مولي بدا اني مو كندو لستا الا ما ما سات الله يا على قبرك ارجنا قبرتي الا كان ني مسبري الا ما ما سات الله ايا دو مول مول كنو من كافو قدموني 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 الا مو كندو ولا ياني مو كرم فتا كلا صلى الله عليه وسلم كوني مو كندو بعد مولي اسكي عليه كبوك با سمبل dinkira biya lan kun dol dolu mu jama'a ni be tabbil hadd tilbulu bi kala fi kenya fange suto suto wo mo kun nadi wa kafala qaddimuni qaddimuni alin tambin dani tarya kuma kawle fasar akobar kun na ko ni o din ubadin wala suka ale kabokan asafa ko atil halakita e ka samba bin ya strawurla akowuro de ni adamadi wala moyi ibesi boy banko kay keto gambia demulu alingalon ko nim banko on to leba beti andila banko ka kata ka aina kairo kan a kairo dandula ala dorne yalo mo moy kato ke ye kelo ke la banko na ka kairo kan walle diamo ke la banko na ka kairo kan walle ya qawm la banko na ka kairo kan itide salon ko bi ala la jom kendo le kon mbe gambia demulu be kam fayla to mando jikita gi kurpo ani wodi bi da kurpo men kono foto mando men bi MPP ani mo kende kafo lu samuy gambia demulu mbal be kam fayla adama baroy kay fayro men ki ko ngana nga kafu ñom alin kanan danko bile adama be pare la ka gambia ka masi bo dundi gambia kata bi kununa hani ka bi gambia demu ka falin alma adama barola mankuto almalo meta ñum fala jata kudo men bala ka men je nyala o mu mbemba adama demu jata kudo leti bar jada kuno be morari men na mu shaytan walati e jinol ka kele shaytanul ka kele kay lama e ka kay hada madu la jismiyati e ka finta da madu ka malaikul ka kele aka kole ya adam madu bul pura yi lama ki da fen doti bar yin da fen jama kay lama len wi ki adam madu te andu adam ka aman ka malaikoti oto shaytanul baji andu man satalla kontole ko inna shaytan lakum matun fa atakidhuhu adwa kalmiyati mun kaliman satallala jalla wa ala ma so min bi marlan la dafa mulula ni adama baroy kam fayro min ngi gambe di mulay bulula ñokay dankama bi nim sanni kala gambiya la mo nana ta kala gambiya la yaram adama baro jantam ne kala wa alaykum bil jama fa inna yadullahi ma al jama wa man sajjata fi nar alim beek bul kilimta adama baro fil je beelo nga bul ñi mala ñokka nga kale fu jannin nabi fatal kate faawu walla bok ay gi akana fa katay fam gambia de won yanta sido sifa bele tala na manke fitinoti na manke fitinoti kando alako itakhul fitna bal fere o fere na sa adam arabaro la ban sa tinya ale sira on kata ko amanke fitinoti fere ngi mal gambia de wala anna nga bela nyokam pour adam na kana fa katay fam badi mulu adam gi bay dala so million je le kasara ngi katay fay men tan bitaten wobe min no majel kasara wobe min no majel kasara adama ngi ko do be minne jela min karot annum wodi to finditale kibaro finda media to ko ya tumi kon na turobe ba ko na ba wurika bar adama dana na mo fo desa gambe do wat juma len to be jela wat juma len to mo kilin damma ma ko e batina gambe karakil mo be kasara kan wat juma be jela mo jamaay ngel ke ya jami makoy bar alhamdulillah ya jami ay tinyaro ke nyaw nya baray nafa ko banko kan
ya jamele ko saru silu yele ak le loptanu loptan jamalu ay karamu jamalu ay ya potolo bari adama baro te mallata silala na lota kenebar adama man fenne ke banko kan ya lam kam fa al haya'u la ya'ti la bi qayl kila ya wa sallallahu alaihi wasallam malo bi ka fewulu limani ab ka fewulu fa malo al haya'u malo la ya'ti la bi qayl malo bi ka fen sama fa qayl bar ni mo bu kam malo awana na tarram qayl ku bade wulu adama baro aba kam kam wallahi min adama baro kam malo adama baro nyanta do la gambe bi ta kilo ba kate min ki jawara ma ke ya jami ma ka bade wulu ni mbe ke no la malo ti nyaaji wala nan kafa mole ni manken toruti adama jomo men ngala ko karam qur'an kon ni manke woti man satalla kafa adama do men wala qad qarrabna bani adam wadafil ba min man satalla fi sandi dafilum jamaati ni wo mu adama baro tonya tonya kama nyame ta malu nyama hey mbe ba adama do ala daji ko tinya ta nyaw nyama malu do man din katarale malu do man din katarale ya lam mim kamalu no fare wala satan la na tulali iblis la na tulali adunta aljano ko nay fani afuke ya lam mal bari adanta wonto iblis aya fawara man satalla ya kil wa janna wa ala asjudu li adam fasajadu ila iblis amtana min asjud aba wa kana min alkafirin wa kunna ya adam askun anta wa zawjuka aljanna faqula minha raqadan حيث ولا تقرب هذه الشجره فتكون من الظالمين ابليس بيتاكم اها سلام بفني افو دي كراسوك اتاتا دمك ولا تقرب هذه الشجره فتكون من الظالمين اكو مره سلام بيسوك كفرين ملائكه من ستلا انا كف انا من كف ملائكه بين الملائكه بملائكه بران ولا كف نيو نك على بعض عليه قوليكو اكو ملائكه لسجود لادم اسجدوا لآدم سعب موت قوم أما ملايك الكبان ديتو لنا سعب أكو أل سجدوا كآدم فسجدوا إلى إبليس أم تنا من السجود وإبليس وارو أي ولي فلوتا ألا كأكو ما مناك ألا تسجد إبليس من يكبان لمن سجدوا كي أي من فلوف أنا قير منه وقلقتني من نار وقلقته من تين أتين الأسود أي دويا باك تلين أدم لا أي ورباء dia fola alin adama barola man ko do jibe ba ala jube alu ta dawda faya fa wara wara kense me yalon ko en ka akabalu men na ama keta ala gura kilinto to le ka diaran tax biya alu duwolu dala so wuli ke wulta do wala fero de da faya ko ta fay ma no da ma da ma ngamiran to le nyanta warra te nyakoto kan do ate mun to la du kula na tax biya ka balu wala andu mote gambia min nafa doya ta min tabita adama barola wo wuli ke ba wuli tadulo lolo pulo sala joni ya so nyoka karo kono dala so million du samu ta wala bar hadi bututo buka buje na sta foaro la keso kono pu foaro le balu bankoy bal wala lobtano le do wala anin jirli sido le quran ab film kataji ala fi jumalaka million du lo so gambia buka tax be ajo dia ke ni mansi deal anyomo na fa doya re nana ma ka be demul ali kanan dan kwa be mo be kan fayla adama baro la kumo kuma na sama na mata ko la la fa'idatu law ala kumo qaddimna ila ma amilu min amali na kam min nya da'wa kullu da'wa ali na be fay ali iblis e man kuto min be sota adama baro asot waru anin faniya andu ni momo lota ni kan wa mari kana la la bray ak ak ken nani moliti anin nafiko ne wanda ni ne mor kan fay akon ka fnyoba bari ye bakari bagila ko mo fayne nte la koro ite la koro dula ko bakari bagi wala ta mamala masla adiya la musola na samba fonninke na dikira ta man fenkata ni adama ye lo adama mamalu wa masla kene babu kaka bakari bagi deila ka jam kafuri nyimma alfa bakari ko bakari bagi nte fnyira ndu wolen tojati de sa nga bakari bagi fanna ti mo mol muri ani adama baro fasa ala nte kalama iko alfa be kam fayno ko bakar ba nyante fuñalale iko ko wala jale bar bakar ba gi na kaso man jamfa bakar ba ala kaso man jam kan bakar ba nyanta ta kaso la sahi ay na ko do ay korop sono le ka da fuñu jilti tali e nganta kiti dal waye be fi ala ka bamba ba gi bamba ba nyanne bakar ba je men dal musol bamba ba gi ya tu bamba ba ja bamba ba nyanne ya tu bi men na mo si
ko li nyanta tala wala nyam ada ma baro yimo kan fay ko ngana kilimo ke akilimo ye na lo gambia bele somba gambia bele nafiko gambia bele mo kurumba akaba tulala palaso to hani football la na ke la ko mo fo wo fonni ke le na ke ko ye ko do fa ka ka ba dile la ma toja fo bar kiski so ba ke wala dan me do fa le sonna le la mo adam la ba seitano me be ko mi adam ba ko iblis la nat dalé man ko to fly wala soto wala nata ma si bo be wuro ate famay ani bemba adama dem waro ani fanya waro biraye wo fo biraha fo wara do ala ya qasa ana ran bemba adama no mo fo aljana akay ala mal bal ni ni do mo la fen fo na di ndoma jato fulo be kala malaika fulenta ate fa ala be kala fa balete di mala mal ni la ma ni ma kala fi le kana fa ay fanya fo wuri bari ma jibir woli hiro ma dron bo nya faru bira tite balo balado ye moneki ar jana yi fir fita balu ye wolete fan sota kandu mantale bimba adamu lal dani ko mo maloleti ala mali ala mi mo gidi ndaka bimba adama demu la daji ko tinya ta nyaw ni la ila daji ko fo malo do man de traji bari wallahi setanu ay se mo soto le kafun de kadama dum mar sadin karobe ala jibe mo nay mo kendol min beta da adama barola kam mo mo tala jibe kala fadiya fola balete walleke modde min be siul fayla no kam walleke sumba katamati walleke nami modde walleke munafiqote qalisan otuma ina ci ko kendo ay mo kendol be baya bala anu amini kate faul min tambira dula gambela nafulo dinkira baalu ay mo kurum balle samana yisindiji ite ite gambia de ko le fasa mo bi diam le kawlu ne ile nindro wo fonsi ko bo burkale mo ndul men ba kata kan ka diam mo badin almamodi badin qur'an karnali ndul musa kunda ndul mor kunda ndul talibe kunda ndul majlis kunda mbi diam kan mo li bo e fata wallahi nin mo daji ko mo mo na daji ko tinara banko kan mo folol men nyanta gulla ka front line wo nyanta kan imamodi ka ita di mo lako ali bo jintu al kana no adama be daji ko men kan nim fonnin kelota kan banko fonnin kelota kan gambia be qasara fo janni ila yawmal qiyam faniani jamfa anu waro ni mo mankutu jawbalti ni mo mankutu jawbalti ni mo faniya ali waro mo mankutu jawbal ko femman adama dum torangi dunya fo far faniani ani waro iblisa warata ala ya qasara ay bemba adama no may faniya fay bemba adama ay ala ya maro tinya iblisa faniya kan ala kay ko ji akhruj fil dunya aljana ay mo na ba do ko mo li ba den addu idi mo do sikir do le jawati kando ala kam fara kamal bari ala ya la tubul fataba alayhi fan qabla tawbati yanabe tubo kala ala ya la tubo mo takkan ala la kan do mo le bari punishment na da sare ala soso mi ka fay jumal ya sab mi yo sab wala faniyat wala na kila ko arba man kunna fihna kana munafiqan qalisa wa kuna an wala dilat ala sijafa ni allah na ilahi da ta timana na ka ta faniyat na ye son ko nyos ko le ka wodi filat jam fala sey kat naybe batane mbé gambé dum pé kam fayla kullu wallahi momo ni paretal gambé beta gambé gambé kendo soro adama barolé kam fayro amuta ya fay dos pino ko momo ni lafa gambé na kayro kan akani dam ko adama barola ikana lafala ni di momen akasembo soro gambé ka kasara kule alaajibe ateo anak akafuyul be min babala mosof dem ijaba jalam patulandem tulunandem genelandem fani afolandem alfa ninandem imam alfa ke fanna he kila ya maraka al kibar bunya alayhi nadinum la banko minne me afa nyaato mo ma alfa ka fanna wo banko mo le kayra sotla amal wa bunya civil afango ba association civil society min be mardi mo la nyantola atul munafiki balle tatul al munafiki balle tatul munafiki aban anuna taxpayer wala kaljo adama baro yin daji kante ya min be ken kante fayo kante samu to ngamu nal bi diamal kafako ha politique parti yul nyante fanja fadila munalte lola ni tonya fala takafuhum wa kafuni in kuntum mu'minin jumaale be luati nyala gambia bi anam ka adama baro na la mot
aliko hadama dimu la nyanto atul ko wolimara nda adama baro fi la donc la team of form abari dimu la kité la safety albe deri alama taf amune ba ni adama tem al kiamalo la ni kambe dimu be kiti la alama le banko fali atul kafu kurum be burka e kafo samana min sike banko e kayote albe deri bari adama baro tanol ba kene don mo kennol membe la fi ka banko samana kayro ka wolbe mistake la don isafu ko dilo tar kan telam albe telena dula be tari na kodo al ka ban wol kal jo walla albe ni nafiki an albe siri bataro kan la fi soldu albe na kodo do mala ba fo bataro kan al yade fen na yaro al bula wol do ko la wol bok al yade francis wol do ko la kan na kodo mod albe ali adama baro fi jabe bala fi hono al man to nya fay kan da annaton ko jama'a bi annabi do ko lalle bar wallahi man satalla la yafali shay'un fil ardi wa la fi sama' alkayo len do men ken tul koto alkatar adama baro fasala bi fanyal yaaji adama bay bala firmu be la bankoka alon ne ko atul annatul be do ko lalle al jama'a wo wala fulun alkali yati bima qalla yawm al qiyamah ya'mal ala wunuka fi yawm al qiyamah yati bima qalla yawm al qiyamah ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون اليمول تورا اتول سيفل سوسايتي الني با اسوسيسيون الني كافو ني نانت كافو ميم بي غامبيا البن كورو تالا بي بالو لا حرام نا لوندي اليال فالو دي ولا بوك امبي داكو تال لوتا بن البو كا فينك لينكجي المان را فيم فاسا كانا ما كفانيات ني كاتي فو ميم بي تال دي ادم بارو افانسو جوك لا كافو ادم بارو لو كين باتا مملا مانسلام كواي فون ني كين دي بارين aba fa faniti ul fa ko fandin ke wala mala jom ko ko foti andaye men fa bare ni wala ka fo moriya ke le bare ni yar yal wulta tok isalon ko opposition no wulta men ba kata kam pour banko ina kayro kan hey ndon alma bol alma bol ala to nya fo ni le way ni mu kafu kurum balati pour banyana tara gambe kan jamin be ni jona wo ngo samba na karam modu ni dulatu tari imata fe fasa kana man kan nafikiyati ni setan odi sirin a fansin da adama baro ya lonu kaman kanyi mo biya lonu kaman kanyi mo biya lonu kaman kanyi na ba ka fako gambe di wolen te sindi jam fo janin 2026 adama be koyri makoy man kanyi bar wallahi ima alalo jalla wala abaka koronda la jonkuru ko ki la yole banke sallallahu alaihi wasallam akbar na ya mutalu men lam yafutu wa kana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده بعد مولى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بمول بكوننا من بعلى درس ينفرمو كنو أنين نكتشاك فتامو ممبا بكوننا بدوالا بين بدواني نامو مي ببولو على ما من ستلاي على نيمونا لتنكو على ما لين نالبلا كنو alama le nal sansan man satalla tanko tatola na wululal men tambita nyato ton la nyoya mar dino la ni qur'anun sunno alama man satalla ke fa mai jannatul firdaus alati ani wulula kutam men tambita birin ke kunda ni muskunda mi anna karamulu min yan karandi menu tambita men be bul baloto alama le ni wulde jaman jambala anina dindengul men botam balam fa ngul dingul be doyarin kotolu be doyarin dokolu be doyarin الما من ستلاي بك اري جنات الفردوس دين دوكيلتي ابراهيم عليه الصلاه والسلام الما من ستلاي وكيل كرم بات محمد صلى الله عليه وسلم الما عليه وكيل جاتي نيماتي ولولال من بمبل بالوتو على لنيمون على فندسرا الما لا يبرني كان على ني دي جمان جمبالا ابيك خير جمانوتي الما من ستلاي نيك من تابي مولد بين الدنيا فلاكره من من جاتا سوسوتو الما لي ني سو جاتا سهولا من ياسوتو الما لي ودو من دي نيك nana mo nyol min yalon debol be dolla ala ma man satallay debo sambanya sonya e gindi nya sonya ani debla koten to mal mebe badimul bimbe ka tala damen wolam nginti ko meta fala mole ko to nya ni muslimon ibe kalla atadala ye kalibala atadala ye kal qur'an wala atadala ye kal qabala atadala bray muslimi dimo ibe kalle be kalla ko min kila ke kal nyande sallallahu alaihi wasallam kila yala kalol ke wata wata kafula ngan kaliman satallala man so men ni wa bulu walam billahi wallahi tallahi kila ko nal be kallal sikal alakan dalis to nyaf na politisian wolo dipite wolo al fero ke ali bilo pass nin qur'ana kalo ali abondi bi at luwa nyim be jele
nin dolu balante me kali a wasinaka fitna bati kunna annu ala kul itaqul fitna bo kendol fele bina pala sol tala al fila al bine kali dal qur'anul ko dipitewul atol le semboso ale bilo pass ale ni lwa bondige nin men be kala silo ay kal billahi wallahi tallaila way mo wasale tonya tonya banko kamarani luwalla sariyaw akamara wala folo folo bar gambia dimul be balanta sariyaw la femba febari abende nak bara femba balanta sariyaw la kantu di diamuta min yalo mila dino jeno brey alkiamalolo ni me haklo di tardeta wala kafuko barin damati jang sariyaw de alal wa wali hadam alali ya adal jo ala jonglo alal wa wali ka jomara betia ala ko sare ko sare katu fakta wa idiyahuma ko sun kanyan ke sun kanyan muso nali mutali bulul kundu ni afo dole ka fay ko ba ha himan himar himar right himan himan malo nyadilam bari mbadi mo itale adamadi wala hakolo mbam fo mem fo tamati wala la hakolo hakay ala la la adamadi wala hakolo ala man la fi moy mo la fi sunya bray dibitewul al fero ke ale yin bil kuron ale yin nin section kuron bondi na constitution kono fonna mo kendol si place holta si kala ala la dunyo kan ana la annabi mo ya maroka kila sallallahu alaihi wasallam amuta la hadithu ان ابن عمر رضي الله عنهما انه ادراك ابن قتاب في ركب وهو يحلف بابيه فناداهم رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ان الله ينهاكم ان تحلفوا بابائكم فمن كان حليفا فليحلف بالله والا فليصمت كلاين لباكده صلى الله عليه وسلم عمر ابن عمر عمر دبما عبد الله ولي بنكي كو عمر نيلي كشتو دول سوتو بي كلانو افالو لا كلاي كمن فناداهم رسول الله صلى الله عليه وسلم كلاي كم فاي كلي اكو الا تونيا ان الله فمن ستلا ينهاكم امال فتن دي بان انت الفو نالسي كلي بي ابائكم الفالو لا هي فمن كان الفا نمومو كتا كليلاتي ها فليالف يسي كلي بالله من ستلا لا وإلا ني وانت فليستمت إذا دي نيندي ني مانتويا كلاي دندارو كي نيلا صلى الله عليه وسلم كو الكاني كل الفالولا الكاني كل البالولا الكاني كل كابلا الكاني كل النبي مولا الكاني كل صفاني مروالا الكاني كل منال الكاني كل مسجد النبوي لا الكاني كل يرولولا ولكن نالبي كلا كلاكو صلى الله عليه وسلم فمن كان حليفا للمؤمن كلاتي فليالف اسي كل بالله من ستلالا والا نوته فليسمت اسي دي اكانك نند كيلا صلى الله عليه وسلم من ستل القران ومن دون ابو الاكول فسر نيتا في سوره النور نافون سينيا جما غنا دليل سمنكي ا كيلا صلى الله عليه وسلم اجيب لارو داكو ني بي كل سير كل اسي كل الك اندي ستونيا وليس بالله والله تالله اسي داوتو بريس اسكي تونياتي wala na arkano ya dandala kaya ko kalila ba kalila furim ba mu mebe kana lela woto gambia la luwato ko abige ni bina palaso tala inyante kala qur'anul la nko dibitewul atolle sembo soto bi nte dukunde ngo menka diamale bi nyin 2023 maj karotil monina nko alinyin section furum bonna constitution kono nali ma bondige ya maro fototal ma bi ali kiyama lolu atol dibito le bal bulolo la je ali solo ali ya bondige ko ali alla bilo bondi constitution ko no nyamen ka fa ko ni kutum kanyaate ila mol ma min ye ma koy e manya ne bayle la pala soto birin ali mansila ka bo oto ali nyanta tariala ali yi bonna constitution ko no ali yake luwate ko momo be kala muslimi de wosi kale billahi wallahi tallaila ko min kila ya maro من ستر الله وما تأخذ رسوله فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا كلا من سبنا الكلام ود الفتن من الفضالة نالي ما بوندي علي ما بوندي الكيام لولو كفرني ما كومو فودر دو كاري علي ني وديو جنجان فديبيتي جاما ساموي نيم باريتا با جاني دا فورمول كونو ديبيتي ول فون جاتو دا فورمو حدي فون لا فورمو نالي ما بوندي كيل وكيل ني موي يي ديا في ما مودا كوتي اسالون كاتي بايلا موك لوم بيني بي لولا نتيتي بيبي لولا من ستر الله نيات لولا ben kebaro sankanay ndu wolote kalala de nyimu kujaw balete amanyanka ke amu kunori muleti limani ya baliyalemo dina tinyalem arqanu fiaramu
مولمن بيني مولمن يكالي مسول بيكون كول بيكون مولمن بيني كالا مسول بيكون كول بيكون اما مسول مال بيني كالي ده قران ولا عليني نكالي بعد جمعه فور سيناريو نبا عليك كبائر ولا بارك بي با علي بقول بارك دي بيتول علي نيمبوني ندوا كون علي نيمبوني علي مسلم دي مولتو جاما كون علي نيمبوني علي ن قران تو سيناريو علي كان ن قران تو نورين علي كان ن قران نوندي ني مو قران في عرب بالي ajibe fi suratul nur man satalla ko jalla wala din yemuso tumi genola ite kew wandi muso ya tumi genola inyanda sedena ne sambal nan yin sedena no mu mebe ibe nya ka sobe lola kanne kew be lari muso ka ba ba gene kan bari nin sede sabole ya je wobe kerin kinum tuta koma nan amaji ala ko ataya wolbe mu fanoliti inyante busala busanya da tansilla kandu ala ya fanole muti bari ala mi mata man jamanu ba ngi jamanu ni smartphone ni mo video mo jama ba jalal ho to jamanu mo le hakilo de ala male be ka hakitulati ala male be la barul ni ngandi yin kam ma satalla ma lafi mo e mo tumi ni geno geno mo kujaw balet wala na alako wala taqrabu dina innahu fahisatan wa sa'a sabila ngo ni waketa kyaw be sedena ne samana ban ni mu kyaw wandi ke nay wandi muso tumi wala wandi muso e wandi muso ni wandi kyaw tumi to muslimi muslimi mo e muslimi tumi to geno la bari nin kewota dala muso tumi akaye ko tulunde so kay mu katulu sede man so na man ke kew kun jomboro damati alquran mo refoto alquran ko ni waketa sai nin kewota ta ay muso tumi geno la ala muso sede man so illa na man ka fa damati wala na ko walladina yarmuna ajwajahum ولم يكن له شهداء الا انفسهم فسعادات احدهم اربع شهادات بالله انه لمن الصادقين والخامسه اللعنه الله عليه ان كان من الكاذبين ويدرا عنها العذاب ان تسعد اربع شهادات بالله انه لمن الكاذبين والخامسه ان قدب الله عليها ان كان من الصادقين يلكتا kewla la muso tumo balanta nyoma e ka jenoke mbi ka jenoke e ka fiyake mbi ka fiyake jang man satar la ko walajina mol min yarmuna ajwajahum ikelafu musol wike tumin genola bare walam yakul lahu shuhada'u sede man tretul buri illa anfusahum naman ke kunjom boronte ala ko la sede abe talal silam ba wala muso le fa shahadatu ahaduhu ahdihim wal dokirina sede ya arba'u shahadatin sede ya kalman nanim billahi ni alala kadit ba kuma na kai ko ila muso ko ya tumi gina ha fanyin ka jeno ka ha muso bari ko ka jeno ka an ba ka jeno ka e ko cewa ya kali kewa safa billahi aka jeno kale billahi aka jeno kale billahi aka jeno kale arbaahu sahadatin innahu lamina alkajibin ka ta mutonya fo innahu ko yin muso lamina alkajibin fanya fo la ma da ka jeno kale ha aka jeno kale innahu ka ta kewa lamina sadiqin to nya folale mati nyi muso ka jeno ke e safa man ban e nan ne ke ko de ha ba lulu nyam se o be jele wala mont wal khamisatu ala lulu nyam an qadba allah alayhi in kana min al kadibin ala la danko in ka an la nata allah ala ta la danko itara alayhi akan in kana min al kadibin na ga fa nya folati wala be kala lulu nyawti bari nyin kilin de je safa su qur'an o su ka dane munan to le sariyon lo mo fo ale le sariyon lo anu ke kali ko be banko la palaso marala dir ministre palaso lem meo ya palaso lem kiaman palaso lem banko la hani alkali ya palaso palasi bale mati gisibe mo le marala ibe menu marala hani sate olem wo sate mo le sate le dimbalti sate mo le sate le dimbalti oto chakanonte nin ko membe keleja anyanda taral li wajhi da altala jato kamba anyanda altala jato da mai kewbe afandan kala abe kallak sinyandan wal kamisatu lulu njaw an alla natallahi alayhi ku alala dan ko itrata kewkan in kana min alkajibina nakira fani afolati ba folofola ko akonyadi fa sa'adatu ahaduhum arba'u sa'adat billah innahu lamina alsadiqin ikiru kin safa ko tulmu tonya folati nyimbe fani afol wal kewsa wal kamisatu alla natallahi alayhi in kana min alkajibina ويدرأ سايس مسوكم مسوسنا سافينا اينا ابينادي
ni muso sonda kwa ngajeno kele ba kurabu nali faita la kira kanda furuta li but ni sayi nabi nyoro kela kurabu mwala yanka katola wala nako yadra au aniha sinyoro kafo nalafita al adaba yanka kato wale mkurabu yanka kato antashada siseda arbao sahadati billahi sayi kalima na ani billahi bara man kurano sikadi iman kurano lu arikafa kilin han kurano la talanda hari hibu kilin ima adunga buloko إنه كاد مسكين كيو لمن الكاذبين والله بفنيا فولا مسوي أكاسافون دم تلونات أبي فنيا فولا كارزا فامن بات والكامسات لولون جاهم ولما أنقذ الله عليها كو ألت الله لجسم ويترات مسوي كان إن كان من الصادقين ناكر تونيا فولا نيا أرا كيو ينكر تونيا فولا كاكا تلون ساي نيو كتا كاليس فرو كندو تيما hanne mune keta say ka foko ibna murajo bani mo so bla kili isimurno akana fula isimurno akana sabani wo banda bi banda fona futuda ke kote ani wo talata o kole sinata ban ningin keta nyine ka futu kundu mo so da ke te molte murajo ka bray wala na alafa ma juti jela he wala la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu nin alatalla la fisa mandadu min bilal akam bari ah wa anna allah ma satallahu tawwab adam tubul mutalama soti hakimun kitila ma solimat kan ni wonda sinul be kini wo kila sa tengere wala mo la sa say nin wo keda wala ko banta dan man sa talla ko ya ayyuhal ladina amanu atul mu'mina sahadatun bainakum idha adara ahadukum limaut in hina ila alwasila أسنان جوا عدل منكم أو أكران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تعبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله وفرنسيك لألالا نال تامت على تامسلو كان سألارت الكفجو دوكلنا سأين وماري ولفهم الياسمنا ألمولما ألمول سكتالتو إكالي فالي كالي ألم منكلا albeka lal bar albeka la fayuksimani billah nin jamoto mu kutubu karandula albelo lo taransal kola nin misiroto mu kutus jumo boka sal damin almamo kalo dama kasalindoke sai kalidani bitalo la wata ikali bar albeka lal billahi alay wala foy fayuksimani billahi isikal alala in artabtum la nastari bihi thamanan walau kana da qurba ولا نكتم شهادة بالله شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين ولا بكلو ولا كالوتي أن بينكم النفلة فإن وسر على أنهما أستحق إثما نال سلة علي سبيتي لكو يكالو من كفاني ألف فأكران يقومان مكامهما أرسموا كتن دول كمان نسيد كتن ولينا لول دين كرار من الذين استحق عليهم الاولياء فيقسمان بالله والفرنسيك الالا ليس المالين ديما المالين سمنتا دون فيقسمان بالله لشهادتنا احق من شهادتهما وما اعتدينا انا اذا لمن الظالمين والفرنسيك بقول لك ولا كموت ساين فاين الياب منه جنبي من سكندا natuba karani wol me aliyen ko sono dida jumalatul yabar nyinda dibitewlo aliyin bondi na ko aliyin bondi nal kolu kono mo kendol filebina pala soltala alkana qur'an osika aliyadu mo kendol bulu amanka alala dunyo kanda anin kilala dunyo men bina pala soltala mo kendol de bewlade men be mo kendol la fannala de ma mo kurun la fanna fode wo mo kendol alama le somanta be ngola pala so sambanya alama le asone birin greda banyun area ani el aral ala male palaso nyin dol fanang maralan koru ala mama satallahi jorindi tonyala ya wakil mola nafulo e kana di mola min musetan batulati kana ke nali yake alikamolo walbe kono sotlaji fembika ala kamfani fuka fula kafama fembika ala kamfani fufulan kafula kama koy ala male so manta be ngola ala male nalki manta be moldi ala male makoy na dipitawle tonyaje e tonyanoma e tonya bara tonya tan wure bata roti ala male kirin dala ala la gi kana noma bray yayin ni ala so so bamin e kanyo kalindala
ala male ndema ya bondigi alifataka qur'ano nondi alifataka qur'ano fiya gambia kemo keme ko tankoro do lulo muslimote wa mol man fiya fenso do namaka qur'ano ala male ndema ala male ala tankoni sutro man dabe muranka na banko ala male sona sambaji men ben na palaso de bika ke ku ala male man satallahi be buruka men ka ke ku ala male continent abe men buruka ke bika ke ku ala male wala palaso de mol men sike banko e kairo سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.